ñoom ñaar ñu ngi xamante mois de septembre parce que lii waruloon yegg si fii quoi Bousso Saliou dafa ñëw déjà lim ko njëkk naxee lim ko njëkk fenee mooy jabaram bi mu divorcé loon dañu am doom dafa ne jabar boobu bugg ko donc moom daa bëgg takk Bousso te bu ko naree takk jabar boobu daf leen di sëriñtu loolu gëmloo Bousso mu laaj Bousso benn yére bu Bousso di sol mu ne da koy dem yóbbu ko ci sëriñ pour ñu ñaanal leen pour seen diggante cat ban see dugg yaa ngi dégg wax ni foofu la histoire foofu moment boobu ba ñu xam dégg voilà donc ba ñu xamante yow waxal la vite fait ñëpp a ngi lay déglu voilà ma ne ba ñu xamante c'était vite fait mu jël yérem jox ko waa ji nag si la def li mu koy def yépp Bousso ku ko xam ni liggéeykat la pour te dire rek Bousso am na benn boutique bi mu doon waaj a ubbi yàlla def boutique bi ubbiwul ndax moom parce que moom moo profité wu ci Bousso lekk xaalis bi Bousso yoroon yépp ba boutique bi mënul fexe ba ubbeeku boutique boobu de A à Z Bousso mën na si doon waxtaanal li mu ci def yépp après naa la envoyé vidéo boutique bi ñu bind si Bousso shop boo duggee TikTok Bousso shop ñépp xam nañ ko yaa ngi dégg voilà donc boutique boobu nag Bousso mu ngi ko commencé defar au mois de février mook Saliou ñu ngi xamante mois de septembre donc ça veut dire que Bousso xaalis tiitalu ko xaalis fu mu ko fekk fa la koy bàyyi lépp lu mu am moo ko ñafel boppam ba tollu fii voilà donc léegi nag Saliou ñëw moom loolu la andi wan Bousso nii jabaram bi mu amoon baaxul et tout donc dafa bëgg takkaat soxna su baax gis na Bousso bëgg na ko te bëggul cat dugg seen diggante mu jël yére Bousso yóbbu ko si sëriñ xaw ma lu mu ci def nag ba Bousso loo ko wax maanaam Bousso dafa dem ba famille dootu si wax ak kenn man mi mu daan waxal di ma confessé wu Bousso damaa dem ba man finalement dama ko mere mais foofu dinaa ci ñëw ci kanam. problème yooyu yëpp ay àndaale benn oto bu ñu bindu turu Bousso d'après mes vérifications ba ma vérifier avant li yëpp di am ma gis ni oto bi turam moom nekku ci te turu Bousso aussi nekkul ci oto bi mu andiwaat beneen kayitu terrain aussi ne daf ko may Bousso tamit loolu yëpp ci mariage bi ci warugal bi kayit bi tamit boo xoolee faux papier la nekkul kayit bu baax loolu yëpp par la suite lañ ko découvrir léegi nag seen problème bi fan la commencé c'était au mois de décembre janvier seen premier problème bi foofu la commencé ba mu koy njëkk dóor boobu ñun kenn yëgul parce que moom dafa naan xelu Bousso daf ko napp de telle sorte que Bousso lu mu ko wax dafay naan waaw def na de telle sorte que Bousso dootul wax ak magam yu jigéen yi nijaayam tantam yi dootul wax ak kenn donc moom kese moo amoon accès si Bousso dem na ba client wu mi dañ koy message sax du leen tontu ku nekk naan Bousso léegi da ngaa yëg sa bopp ku nekk daal di wax mais xamuñu woon li xew yaa ngi comprendre léegi Bousso ci mois de janvier boobu la ko Saliou njëkkee dóor mooy beneen photo bi pas bii am na beneen photo yooyu mu ngi sama portable yooyu man maa ko téye woon sax man maa ko envoyé wax parce que moom portable am dafa réeroon entre temps ba feeñaat bii mooy photo bu récent bi amaat na beneen photo waat yaa ngi dégg bii mooy bu mujj bi première fois bi mu koy dóor Bousso dafa jël bagage am ñibbiwul suñu kër sax dama ko paasal ne ko ñëwal fii ma nekk yaa ngi dégg Bousso ñëw ba fii ma toog yedd ko wax ak moom wax ko lu muy dégg carrément mu ne ma kii baaxul sëy bi dootuma ci duggateeg man li ma dugal ci kii xaw ma ko Bousso wax ma ay wax yu bëri daal yoo xam ni mënu ma ko wax fii yaa ngi dégg ñu toog tuuti papam woote di ñaan njekk ay nijaayam soi-disant nijaayam yooyu woote di ñaan njekk pour ñu jël siwaat Bousso parce que neeneen Saliou dafa juum dóor ko lii du habitude am juste pour xamal leen que ni lii c'est pas la première fois parce que njëkkoon na am benn jabar bu mu amal doom kooku
kooku aussi maa ngi doon waxtaan ak moom démb donc kooku am na ay preuves yu bëri yoo xam ni dina ko génne mais du fii lañ koy génne bu ñu demee tribunal lépp dina leer kooku moo gën a méttile Bousso parce que Bousso yàlla daf ko dimbali nit ku baax la moo tax affaire yi siiw duñ ko seetaanee nii jabaram bi mu amoon nag kooku dañ ko dóor mu toog di mu ñaaleeg moom porté na plainte mais mujjul fenn parce que kenn médiatisé wu ko ak yeneen te Bousso nag dafa am ay mbokk Saliou bu foogee ni moom état lay liggéey wala moom am na pouvoir boo xam ne kenn du ko tëj nañu ko wax Saliou ñun duñu ragal ñoo la gën a xam fu yoon nekk fan la ñuy jaar pour dugg ci yoon gis nga Bousso première fois bi ñu ko dóor boobu mënuloon porter plainte parce que defaru certificat médical parce que toog na ay jours di ko muñaale waxu ko kenn yaa ngi dégg waxu ko kenn ba affaire yi passé benn jour rek la ma jékki-jékki rek flamme photo bi jour boobu li may def xaw ma ci dara ma nekk ci moom ne ko Bousso da ngay ñëw léegi par force ma fayal ko yàngoo mu jël oto jóge Ouest Foire ñëw fii yaa ngi dégg mu ñëw toog nag si la ma expliqué lu bëri ma ne ko yow lii noo ko mënee dundee te waxoo ko nit ñi mu ne nekkul loolu commencé di teg ay détails ne ma kii lii ak lii daa dem ba téléphone am sax moom daf koy contrôler moom mooy jël téléphone Bousso di wax ak nit ñi yaa ngi dégg loolu yëpp passé léegi bàyyi ñaan njekk ba Bousso delluwaat te Bousso dellu bi mu doon delluwaat noonu ànduma ci ak moom parce que demaat na foofu xaw ma lu ñu ko def ba mu nanguwaat te moom nee na woon carrément buggul demaat nee na ma carrément ma jàppale ko buggul demaat léegi ma toog gis ni dem na seeti gorom bu góor ba ñu waxtaan Bousso woo ma si guddi si ne ma dellu naa ma dal ci kawam yuuxu ko ne ko yow waroo woon dellu au moins ba ngay dem wax naa ak yow ne la lii ak lii au moins balaa ngaa dellu sa kër jëkkër ñëwal waxaat ma lii ak lii laa fa jëlee parce que moom ba muy dem dafa gëlëm ma mere ko ci loolu parce que j'avais pas compris ma merewaat ko ci loolu ba keroog laa toog di ndékki matinal bi mu envoyé ma ne ma sonn naa jàppale ma ne ko lan la ma woo ko mu ne ma maa ngi sama boutique bi mooy boutique bi mu ubbi woon te installé maanaam def na fa installation yëpp mais commencé gu fa jaay mu ne maa ngi foofu ma ne ko loo fay def mu ne ma Saliou laa jotelaat daf ma dóor ma ne ko bii nag mooy nekk la dernière fois ma ne ko dama defari certificat médical en attendant avant quoi que ce soit dama defari certificat médical teg ko de côté parce que lii bii pas duñ ko bàyyi mu jàll nii Saliou nag dafa nekk nit koo xam ni c'est un mythomane c'est un manipulateur day manipuler nit ki ñii la defoon ancien ex-femme am tax mu xuloog yaayam ex-femme am bu nekkee mu ngi ci live mun na ko dëggal voilà je confirme mun na ko dëggal ñii la defoon ex-femme mu xuloog yaayam xuloog waa këram kooku daa demoon ba maanaam li ma lay expliquer nii moom moo ma tegal cas bi de A à Z te am na ay photo ay preuves yu gën a pire que photo Bousso yi yaa ngi dégg donc lii c'est pas la première fois yemul ci Bousso kese bu ma jugee ci loolu juste avant moo xamante ak Bousso am na beneen femme bu mu xamante lool femme boobu tamit mu def de telle sorte que mu liggéey yaayam maanaam ci gâteau anniversaire la ko jaarale d'après li ma femme bi expliqué yaa ngi dégg avant moo xamante ak Bousso laa lay wax ci femme boobu la naroon dal femme boobu ne ko du ci dal femme boobu nee naa ko yow yàllaa la dimbali mais Bousso lii jaar-jaar la donc c'est pas la première fois dóor yi pour rappel dóor yi dóor na ko 2 fois mooy photo yi ngeen di gis nii bokkul benn bi c'était au mois de janvier beneen bi nag moo nekk récemment nii yaa ngi dégg donc moom ci loolu lay dox léegi nag yi ma doon fen naan ay may na ko terrain ay may na ko oto nekkati yooyu yëpp ay dóor la dafa dugg ci xale bu jigéen bi ci Bousso uniquement pour jël xaalisam nan la doon jëlee xaalisam Bousso ba muy sëy ji ba muy dem appartement am ndab yi fa nekk yëpp maanaam Bousso xewul photo mariage boobu ngeen di gis ni takk jàq la ndab yi nekk ci appartement bi meuble yi fa nekk yëpp 1 million yi mu joxoon Bousso 1 million yooyu la Bousso jëlaat defaat ci loolu yëpp te teewul chaque jour Bousso moo doon joxe dépense ci kër gi temps yooyu ñu ngi dëkk Ouest Foire ba ñu jógee Ouest Foire di dem Patte d'Oie Builders
di toxu foofu Bousso moo joxe caution 1 million yaa ngi dégg wax bi Bousso moo joxe caution 1 million parce que moom moo ko leb en ce moment nag te Bousso mu ngi ñuy nëbb loolu yépp parce que waa ji daf ko tënk en ce moment nag Bousso lebal na ko 1 million joxe caution audio yaa ngi fii vocal yaa ngi fii après naa la transféré lépp yaa ngi dégg Bousso lebal ko 1 million mu fay caution bi ñu dëkk benn appartement bu nekk Patte d'Oie Bousso boutique am bi mu ubbi woon parcelle mu jël décoration yi fa nekk yëpp maanaam tout ce qui est fauteuil climatiseur décoration mu jël yëpp dindi ko yóbbu ko ci appartement bi man ba tey loolu yëguma ko parce que Bousso dafa ko doon nëbb su ma ko yëgoon du yegg si ba fii yaa ngi dégg parce que waa ji jël na fitu Bousso de telle sorte que Bousso lu muy def du ko ñemee wax tant que laajoo ko Bousso da nga koy woo sax du jël téléphone am ñu jàll si loolu Bousso ba mu commencé am problème natt yi mooy ba mu sëyee ak waa ji parce que waa ji chaque fois daf koy leb xaalis déjà terrain bi mu waxoon daf ko may loolu du dëgg laaj na ko si 600 000 pour clôturer terrain boobu Bousso yëkkati 600 000 Wave baa ngi nii sama portable ne ma Doudou envoyé naa 600 000 telle personne pour ñu clôturer terrain bi nekk Almadies parce que man tamit du ma yaafuus duñ ma may terrain rek ma toog du ma ci def dara mu jël xaalis boobu yëpp yónnee ko loolu benn appart kese la bokkul ak 1 million yi mu ko jox pour mu fay caution appartement Patte d'Oie Builders Soprim yaa ngi dégg donc mu nekk di ko leb nànk-nànk wéev ma lii bu ko wéevee lii suba naa la jox gannaaw suba léegi nag sànq mu ngi dugg ci live kële nu mu tudd ki doon def live sànq mu ngi dugg foofu di expliquer naan Bousso ñi mu ameel ñëpp moom moo leen doon fay foofu dama fay leeral bu baax maanaam xaalis bi mu doon envoyé Bousso moo ko lebaloon xaalisu natt xaalisu Bousso si boppam Bousso moo ko lebaloon donc ci xaalis boobu la doon tibb di fay Bousso nànk-nànk di gëmloo nit ñi ni moom mooy fay ñi nga xam ne dañoo tegg ci natt bi te jotaguñ seen xaalis alors que loolu xaalisu Bousso la du xaalisam moom moo ko leboon Bousso yaa ngi dégg c'est un pervers narcissique mën na fen manipulateur la ñaaw na làmmiñ Saliou ñun ragaluñ la lépp looy def pour yàqu Bousso xamal ni instant yi yàqu na parce que ñun dañoo jug Bousso dafa am famille bu baax la bokk Bousso ku ko xam boo demee HLM Patte d'Oie nel kan mooy Bousso Fall rek jarul ngay laajte dugg nii dañ leen naan kii nit ku baax la nit ku baax la ñi bokk ci ñi yàgg xam Bousso yàgg bokk ci natam xam nañ ni Bousso musoo tegg ba mu la amee 1 franc Bousso day jël xaalisam di dem ci mosquée yi di joxe foofu xaalisam di